alhamdulillahi lazi jazi man ahsanu bil khayri wal mafazi. bi mu ubbee rek mu jàkkaarloog moom na ko yow kan ba jaamu la mu ne ko dama laa jël si Basiir dama laa jël si mu ne ko yow kan waa ji waaxu di dugg ci néeg bi ñaari doomam yu jigéen rek la fanaan ndax moo leen ëndaale ci otoom rek soxna nekku fa jaboot nekku fa ab taalibe nekku fa bi mu dugg ci biir mu jàppe ko bandi poñeel ko boppam moom sëñ moo wax ne bi mu ko poñee ci la waa ji génnee carte ne ko c'est la police nee na ma bàyyi ko na ko waaw yow xanaa police moom njiitum réew mi sax xanaa bu doon jël si nit du ko jël seen ni léegi sama saala gi nii taxawal nii ma sol mbubb ubbil la nga dugg ñu waxtaan bu fekkee dañuy dem ñu dem bi mu koy wax loolu di ko wan ginnaaw waa ji ci la daw féetu ko ci biir néeg bi ba wax ko mu génn nga xam ne sëñ baa ngi ci bitti néeg bi léegi ci werandaay bi moom mu taxaw ci biir na ko doo duggaat bi mu ko waxee loolu daal koy poñe bi mu ko joñu jàppante xam naa yor na enregistrement certainement bi loolu amee ñett daal di tëbaat miir bi ñëw kon ña nga doon xaar ci bitti muy ñeent bi ñu ñëwee sëñ bi nee na xayma ne daal def nañ fa 30 minutes yooyu ñoom ñeent ñooñu liet naa fa yebal ak moom am nañ 30 minutes ci werandaay di kër ñu bëgg koo mën a asgoor la nag mu ne leen du ma wuy jee nii du ma demee nii da ngeen may bàyyi ma sol sama mbubb bu ànd ak yéen ci la dóor yi tàmbalee sago amatul kenn jàpp loxo nday jooram kenn jàpp loxo càmmoñam kenn ki jàpp kuu bi bës ko kenn ki jàpp ay awraam ñoo ngi jégalu bu baax ndax moo ñu wax ñu waxee ko nii bi mu jàppee awraam loola diis ca moom waaye téewut it dana leen du ngeen ma yóbbu ab néew ngeen di yóbbu walla ku leexal ab néew ngeen di yóbbu ba mu leen waxee loolu soxna Sooda mii nga xam ne mooy waajuram bu jigéen te magal jóge jéggi kër jooji yi yàlla dogal moom rek a yowoo ci kër ga waaxu di ñëw bi mu ñëwee doom waajur ci doom du ànd ak sago bi mu waaxoo wuti leen yuuxu kenn ki dóor ko ba ma ko mu daan sëñ Bas bi mu gisee lii rek la daal di joxe loxoom ndax xam na ne bu ko deful rek ñu gaañ soxna si bi mu joxee loxoom diggante boobu ñoom nañ jàppe woon bàyyi wuñ ki yée ngi téye mënate waaye ki yée ngi téye loxo nday jor bi ki téye woon loxo càmmoñ mooy mënate ñoom ñaari ñëpp téye loxo yi di mënate kenn ki téye kuu bi ba tey kenn ki jàpp ci awraam boobu la mujjee xam ci moom dara mu kiris bi mu xamee nee na daal dafa jekki-jekki moom gis boppam ci mbedd mi ñu yeew ko xamatul lu xew sëñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne duñ ci dugg ngeen gi waaye version bi rek la ñuy nettali moo nu yilif jaboote mi ñëw yorul otoom sax oto bam njëkk a daje la dugg te ñoom ñëpp xam nañ ba mu ñëwee na leen may leen ma dindi manoot yi ma dugal sama oto andil leen ko léegi ñu taxaw foofu daanaka defaat nañ fa 30 minutes jëm 40 minutes yooyu loola mayuñ ko sëñ Cheikh Abdou Latif dañ na ko doo amee noonu ñu laaj leen caabi ñu ne caabi ji dafa réer mbir mi nii la demee ñu toog foofu di ko lijjanti dana demee du dem dëkkandoo yi ak ku romb rek am nga caw yoon ñu yeew ko fa fee ca mbedd ma ca digg pénc 40 minutes yooyu noonu la fa toogee moskal la mu toll ne moom na nga xam na li ko war ci farataam dégg fekk loolu dem ba yëg ne war naa dog kooram xam li ci suñu borom wax mënatu la wax waaye mu liyaar ngir ñaan ndox naan ñu ne ko yaay kan bay naan nga xam ne faatoon nañ ko kon ci gàttal mbir mi nag toll foofu ci moom ak njabootam mooy wallahi alazim sëñ Basiru waajoon faatu woon na ñu waajal ko fii ci ginnaaw takkusaan ci baaxee dencoon ko moo ñu gënaloon barki dem ba tey ndax lii woyoful ci moom ci ko xam woy juróom wa xam ko xam ñii ko yilif day kilifaam muy sëñ Mamadou Moustapha muy sëñ Moussa woyoful ci moom benn yoon loola nag duñ ci dugg diis na ci moom loolu ndax gis na ne honorabilité lañ xotti war maam lañ xotti te gis na ne ak dundam jëriñatu ko dara lii nag la bëgg njaboot gépp xam ko bi loolu amee ñu taxaw lu mat 40 minutes bi sëñ Cheikh mujjee na léegi naa ko dugal sama oto yóbbu ko bi mu décidé ca loola ba koy def ci la kenn daan ne ko Bassirou Touré jugal mu ne ko yow kon am Bassirou Touré ngay seetoo ma mu ne ko Bassirou Touré jugal dugg ci oto mu ne ko man Bassirou Mbacke laa tudd du ma Bassirou Touré nii lañ ko yóbboo bañ demee defi fa juróomi minute commissariat bu guy mind dañoo xool filiation yi laaj ko carte d'identité ak numéro téléphone yi na du tur wii du sant wii du numéro téléphone yi du adresse bii kon dañ ko jaawale ñoo ngi jéggulu loola nag amutu ca tontu moom ay kilifa ma ci amul tontu nuñ ca doxee rek amu ca lenn lu ko ca neex mbaa mu ko ca naqari moom dafa jaay boppam dafa Sëñ Tuubaa rek ko koy lif amulu bëgg amulu bañ ak njabootam rek ñoo amul bëgg gi mooy ñu laabe honneur am
xam ne ak njuumte am na jaawale am na sëñ Bass mañ xamoon moom lañ xam tey ñu jur ko fañ ko war a jure yar ko nañ ko war a yare way juróom bu baax wax jébbal ko maamam ju baax ja di way juróom muy sëñ Moustapha Bassirou mu yar ko teg ko ci loxo yaral ko boppam noddandil ko boppam ak njabootam ba mu mel nii mu mel tey alhamdulilahi rabbil alamin ba ñun de dañuy wax waxtu wu ne ñëwuñu kenn ci kilifa xanaa mën nga koo ëppi at waaye ëppoo ko jom gënoo koo jub man na maa wàcc yàlla ne dëkk bii day ku dul Cheikh Mouhamadoul Mountakha gënoo ko fay jub te loolu mën nañ koo wax ci kanamu sëñ ba bu ko defee ñetti version yëpp mu ngi nii muy bu wolof bi muy bu français bi muy bu loxatul arabiya bi loolu lan dañ koy boole. honorabilité boobu ngay wax ci lan lay tegu. laabi honorabilité mooy mooma ji dafa sori. ñu bari jàpp ne sëñ bi sax da cee def intervention ñu bàyyi ko te loolu ñu bari jamono ji buñ ko amoon damoo ko niñ ko waxee léegi ci biir waaye moom de loola lay bañ day bañ ñu jàpp ne li mu bokk ci njabootu sëñ bi moo tax sëñ bi wax ci ñu ko déedéet waaye dañ koo tooñ sëñ bi loola nag la bëgg mooma ji dafa sori ba Amérique ña ngi fay woote ba Europe ñii naan moo def deful mu bëgg ñii nga xam ne ñoo ko tuumaal te lu teewul dara ci biir intimité am lañ ko fekk ñu setalaat ko lieutenant Faye jiite ko yebal ñeenti élément loolu ñu setalaat ko ba mu set wicc xam ne dañ ko jaawale devant la presse nationale et internationale ñëpp xam ne ak jaawat le la waaye gisuñ Bassirou mii loola rek la soxla moom demande wul leneen amul lu muy laaj te loola njaboot gaa ko laaj ca moom muy du moom ji daal dem foofu sénégalais conséquence la xam conséquence bu ko gisee rek dem seeti cause ba cause bi nag lañ bëgg ñu seeti ko mooy du mooma ji moom jiitu sax mooma ji bu ko defee buñ xamee ne kii dañ ko tuumaal ku ko yëgul woon sax xam ne kii dañ ko tuumaal booy doo ko seeti sax lan moo xew nga doog koo xam waaye ku xamoon ne dara xew na nga xam ne sëñ Bassirou sëñ Sam Ndoulo mii moom soxna Soodam sëñ Moustapha Bassirou mii sëñ Moussa yilif ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha yilif ko tam nekk seenu keppaat te amatul bëgg amatul bañ tooñeel gii lañ ko tooñeel muy tooñ gu màggul fa moom waaye ca njaboot gi la màgg ndax moom amatul bëgg amatul bañ ndax ay kilifaam lay diglu jërëjëf ñoom ñi nga xam ne ñooy police jàpp jëf bi ban taxawaay lañ ci am loolu duñ ci dugg déclaration de presse la maa ngi jég duñ ci dugg ndax li tax duñ ci dugg mooy sëñ bi dafa wax rek littéralement li nga xam ne moo xew fee yi la bëgg rek ñuy wax ko ñoom moom ñu ngi nii di ma dégg loola wax nañ ko suñuy kilifa nañ ko tuube jéggi na dayo wax dëgg noonu ay tuube nañ ko loola nag loola ñoom la du ñun loolu lii concerné ñu mooy njabootu sëñ Bass waaye loola li ko mag seex commissaire bi wax ko rek wax ko mooy waxe ko nii ni loola nag commissaire bi nee na dana ko wax ak ay kilifaam dana ko wax muy mu wax moom commissaire buy mind bii ne ni mu ko nangoo fépp mu nangu ne ci àddina bépp ne moo yebal ñeenti nit kër di seet ku ñuy wax Bassirou Touré jaawale këram ak adresse am ak numéro téléphone am ak turu Bassirou Mbacke moom Serigne Sam Ndoulo soxna Soodam sëñ Moustapha bi loolu amee ñu ñëw kër sëñ Bassirou yëgul tinul ñu def ko niñ ko def ci ndigalam bi loolu jeexee nag ñoom nangoon nañ ne ñoo tooñ gu rëy a rëy jéggalu nañ ko fépp fu ñu ko war a jéggaloo ñu ngi koy jéggalu it ay kilifaam من أحسن بالخير والمفازي